jàmm ami site internet info actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yu nga xamante ne kii di Seydi Gassama njiital Amnesty International nekk directeur général nag Africa Sen Jom moom nag la mu daal di xam ne rek mooy directeur moom nag la mu daal di xam ne ni ki tey ji rek ci aljuma ji nag ma ngay naqarlu bu baax nag nguurug Sénégal rek na mu jëlee dooleem rek di ko teg nag ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko jaarale ko nag ci direction générale des élections ginnaaw rek ba kii di Ayib Daffé nag sàkk woon rek ñu jox ko fichier parrainage waa DGE dañoo bañ ba tëdd ci suuf mbir mu nu mel nag la mu daal di xam ne rek mooy état ci boppam nag moom mooy utiliser pouvoir am rek jaarale ko ci laaj wante nag mbir mu nu mel day wane ne rek état de droit moom daf fee na sax lool di kaddu kii di Seydi Gassama la mu daal di xam ne war rek moo di ne mu ngay déclaré bu baax nag fi nga xamante ne moom mooy ci comptam bi moom Seydi Gassama nee na nag ma ngay sàkku rek ñu topp bu baax décision bi nga xamante ne rek moom la cour instance bu grande bu Ziguinchor daal di def ginnaaw bu mu sàkkoo rek ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye nag mel na ne boobu leen mbir nag yombaluñ ko benn yoon ndaxte ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy état bu Sénégal jaarale ko ci direction générale des élections lenn rek lañ ci namm rek pour écarter kii di Ousmane Sonko ci compétition bi waaye nag waroon nañoo appliquer décision bi nga xamante ne rek justice nag moo ko daal di def waaye nag kenn du xëccoo ak nguur di kaddu ki nga xamante ne rek moom mooy Seydi Gassama mi gis ne jaay doole dëgg rek la ñuy def Ousmane Sonko du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi.